جينا مع زائر من السنغال وهو من ضمن الرقاد الكبار في السنغال دار شناليال والذي جاء ليزوركم في معهد ليعرف احوالكم ويبين لكم انواع السحر والناس الذين يسحرون الناس والى كيف يعالج مثل هذه الامور. هو ضيفي كما تعرفون. شكرا بارك الله فيك استاذ يعني ومن شناليال اسمه محمد امين جوب. نعم دار شناليال. الحمد لله ما شاء الله. docteur ci mbirum seytaane ndax ñii ñooy professeur yi. mais ñun docteur nañu ci mbirum seytaane siyaat nag ins wal jinn ak awliya seytaane bi incha allah bëgg nañu ñëw waxtaanal leen ci loolu pour que yéen aussi ngeen am xam-xam boobu parce que nit am na seytaane mais nekkul ci kanam nekkul ci melokaan mais xam-xam la mooy siyaat na ins mu am awliya seytaane am na siyaat na jinn léegi ci buntu yooyu ñun ci la ñuy waxtaan incha allah xeex awliya seytaane yi macha allah parce que xeex awliya seytaan farata la yàlla moo ko santaane a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim bu ni allazina amanu yuqaatiluuna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxut fa qaatilu awliya seytaan inna kayda seytaan kaana da'iifa waaw kon xeex ko farata la loolu moo tax ñu ngi jokkoo ak professeurs yi ustaas yi pour ñu gën leen yee ci loolu ba bu ëllëgee bu ngeen nekkee ay daay yi war a waxtaan seytaan bi leen mën a gàllankoor parce que seytaane am na bu nit am na bu jinne dafa mel comme nga wax mécanicien bu nit wala électricien bu nit gis nga mu ngi noonu incha allah xam-xam la parce que doomu adama yëpp benn lañu ci bind mais ñu ngi ute ci xam-xam parce que yàlla nee na xalaqa maa leen bind fa sawwaa ma yemale leen mais ci melokaan waaye nag ci xam-xam foofu la doomu adama yi ute waaw loolu moo tax incha allah bare daara ji di ñëw na ngeen dugg YouTube ngeen tapé daara kennal yàlla incha allah daara kennal yàlla soo xoolee foofu di nga gis exactement ni ñuy def taawut bi ni ñu koy dindee ak awliya seytaan aussi ni ñu opposé wu ak ñoom parce que awliya seytaan yi dañu ànd ak jinne su fekkee xamuloo ci moom lu bëri mën nga toog nii di def conférence ñu am lu ñu la yónnee léegi mu jóge ci ñoom ñëw téye sa baat léegi moo tax daa yu bëri incha allah ñu ngi feebar ñu ngi dee mais il faut que docteur yi jóg wax ak nit ñi pour que yéen ñu mën leen sécuriser ngeen xam bu baax fu ngeen taxaw ëllëg incha allah parce que islam yombul pour jàllale ko parce que iblis wa junuudu iblis ajman ay légions yu bëri lañu du benn rek te iblis waxul woon yàlla ne ko sa jàmm bi dinaa ko dugg déedéet damay taxaw ci kanam ci ginnaaw ci ndajoor ak ci càmmoñ loolu la waxoon mais waxul woon dinaa ko dugg iblis dugg kenn mais day taxaw sa kanam ci ginnaaw ndajoor ak càmmoñ incha allah bu yàlla dogalee ñu ñëw dinañu waxtaan ci buntu bu baax ba yéen ñëpp benn bëccëg ñu bëri ci yéen dina nekk docteur ci kàttanu yàlla incha allah bala ñuy ñëw nag fekk ngeen dugg ci YouTube bi incha allah ngeen gën fu wéete daara ji waaw bisimilah taala ñu ngi leen ñaanal yàlla bu baax incha allah itolla tarawa minti wolen ka shaytan wala anin min awliya shaytan ke kele tara bina le programme ko lana inshallah Cheikh Ismail Jawara ani balaji be sidla ñu balal inshallah ka di ko programme ko lana ala ba parce que doomu aadama yi fukki xam-xam moom la ñu gérer adduna léegi nag xam-xam yi fukk la ak benn dinaa ko lim benn rek mooy bi ci nekk positif moom moo ci ànd ak yàlla dafa am li ñuy wax muslim benn am na muslimu musrik ñaar am na musrik gis nga ko am na nit ku réer am na yéefar am na naafeq am na rambaaj am na siyaat na ins am na awliya seytaan am na gumba tëxlu am na dof ñii ñoom ñoo seddoo adduna kenn rek moo ci ànd ak yàlla moom mooy muslim bi muslim nag dafa am ay critères dafay kennal yàlla dafay sellal dafay laaj dafay setal doxalin bu dagan tàggat li ko ak musrik bi wa qatiluhum hatta laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillah fa in taxawu falaa udwaana illaa ala zaalimiin kon muslim du ànd ak musrik loolu yëpp dañ ko leeral ci kàttanu yàlla waaw bu yàlla dogalee incha allah ba ñu ñëw ci kàttanu yàlla incha allah dina leer ba léegi moom ngeen dugg YouTube ngeen xool Oustaz Mouhamed Lamine Diop daara kennal yàlla waaw Oustaz Mouhamed Lamine Diop tamit mooy moom même boo defee kennal yàlla rek YouTube vidéo yi dañuy ñëw yow Oustaz Mouhamed Lamine Diop fananke ma sha Allah Oustaz Mouhamed Lamine Diop fananke macha allah macha allah incha allah